Sunu People TV, la chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information en temps réel. Suivez l'actualité politique, musique, buzz, sport, société. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers à regarder les toutes dernières vidéos. Contact 77 732 92 37. Sunu People TV, l'actualité en temps réel. L'actualité en temps réel. Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaye Balago Faramaren qui est là parmi nous. Tey nag yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su nekk. Tey nag ñu daal di ñëw tubaab jalaaw rek fii nii ci Pierre de Lys ñëw rek pour feexal suñu xol parce que nee naa la dund bu nekk dang ci war a boole tamit de temps en temps nga daal di feexal sa xol rek daal di ànd ak ki nga xamante ne rek moom nga bëgg mu bëgg la wala nga ànd ak sa jëkkër wala nga ànd ak say xarit wala nga daal di ànd ak say àndandoo rek daal di ñëw fii rek feexal sa xol bu ko defee rek boo yegsee ba fii piscine baa ngi nii da ngay sangu da ngay enjoy sa life nee naa la àddina lépp teraanga la te lépp mën naa nekk nee naa la mer bu bëri ñàkk la te nee naa la saa yoo amee 100 francs wala fukki dërëm rek mun nga ci dund kon jarul ñuy nekk di mer wala ñuy jaayante affaire wala ñuy yàqante rek ci internet bi kon bu ñu namee happy wala ñu nam enjoy rek wala ñu nam dund gu neex rek dañuy daal di taal suñu oto rek daal di waxantu ba fi ñu ko mën a amee rek daal di ñëw feexal suñu xol day bokk ci dundu doomu aadama ndax nee naa la on est des l'être humain duñu ay xar duñu ay béy waare yi dañu war di bégal suñu xol di ko fiixal dina tax suñu esprit di daal di ubbeeku rek ñuy daal di gën di mën di gën a mën génnee li nekk ci ñun kon sama gars yi bu ngeen toogatee ba na ma béggee rek wala ngeen bëgg a feexal seen xol rek da ngeen daal di waaxantu rek daal di taal seen oto rek daal di ñëw ci bërëb yu mel nii bërëb yi nga xamante ne dafa bakkane bay bëgg a dee rek nga daal di ñëw rek ànd ak say xarit wala nga ànd ak ki nga bëgg mu bëggale rek nga daal di bëggal sa xol ci nu mu gën a naayse kon sama gars yi tey ci fii xal xol laa doon wax tey ñu ngi nii di happiness enjoy suñu life comme ni ñu koy defee saa su nekk I love you so much thank you